fal foofee ca diwaanu assemblée nationale. moo quitté foofee ca fa nga xam ne moo di rek ci état bi moom El Malick ñëw nekk président assemblée coono nag bëri woon na jamono ji moom El Malick Ndiaye waaye mel ni rek ñenn ci Sénégal yi dañoo daal di rafetlu rek fal ga nga xam ne daal nañ ko koy fal moom El Malick Ndiaye. jamono ji ñu nemee ko nag kenn ci député yi di wuye ci turu Aïssata Tall Sall mu mel ni rek moom daal nomination yi nañu ko defee loolee nekkul benn yoon loo xam ne daal na koy neex ba tax rek doon na ci àddu di wax ne rek des na ko dénoncé conseil constitutionnel ngir rek ñu wax rek daan ne jamono ji ndax dañoo waxoon daan ne dañuy fal buñ falee góor président li nga xam ne moo di vice présidente bi jigéen lay daal di nekk loolee nag nekk lu ko metti moom Aïssata Tall Sall ba tax ma ngi cay àddu moom El Malick nag jamono ji ak demam ci assemblée ñenn ci Sénégal yi nag lu ëpp ci ñoom ña ngi koy daal di rafetlu di wax ne rek jeune dem na waaye itam ndaw dem na ci assemblée waaye itam jàmbaar waaye itam koo xam ne rek ku gëm boppam la jamono ji ñenn ci Sénégal yi daal di cay d'accord ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xam ne rek daal nay tànn El Malick mu teewal ko ca diwaanu assemblée nationale ginnaaw bu ñu ko voté ba d'accord ca moom Ousmane Sonko nag jàpp na rek délai ngir rek daal di def li nga xam ne moo di maanaam déclaration de politique générale bi nga xam ne rek ñu ngi koy daal di xaarandi ci moom ngir rek mu wax rek fan la daal jëmee réew mi waaye itam rek Sénégal 2050 bile waaye itam rek assemblée ba ginnaaw majorité écrasante bi nga xam ne laaj nañ ko askanu Sénégal ñu daal leen koy jox jamono ji nag la des rek moo di Ousmane Sonko daal di taxaw ci kanamu askan wi wax leen rek fi nga xam ne foofee lañ daal di jëmale réew mi moom ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñi nga xam ne rek ñoo ŋànk bile pouvoir. jamono ji nag moom El Malick ginnaaw bi mu demee ci assemblée jamono ji nag kon coow jeex na li des rek moo di Ousmane Sonko daal di wax rek fi nga xam ne fi la daal di jëmale réew mi muy déclaration de politique générale bi nga xam ne ñenn ci Sénégal yi maanaam sax askanu Sénégal bi yëpp rek ñi ngi daal di xaarandi lu ni mel ginnaaw rek bi mu ko dénoncé moom Ousmane Sonko kon jamono ji des koy xaarandi foofee ci assemblée mu amal déclaration politique générale wax Sénégal yi fan la daal di jëmee réew mi fii ba 2050 jërë ngeen jëf.